feeti wolof yu leer te rafet ngay dégg kàddu yu set lu ñëw ñu seggu ko teg buy jàll yéem laati ndegam danga bëgg a xam lu tax wolof di fi lépp ku yar sa xotti ku yit sa wañ di yokkooti jàppal ma bis yami am altine nag dana door ba gaawu ñëw ñu jëlaat baat yi mu leer feeti ku wàcc sab ànd foo toogit mu dal di fi toj kon yow jëlal li nga moom fexeel mu ñoŋ feeti man jàpp naa li ma am muy ay wolof. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di nuyu Serigne Mame Mor Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di nuyu baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala maa ngi nuyu Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki Serigne Khalid Mbacké ibnu Mame Thierno Birahim it maa ngi koy nuyu baax di nuyu soxna Mame Fatou Sourang fi ci kër Serigne Takku mbokk ñu del siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar buñ ci dalee jël nu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye te mel ne nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi salaamaaleykum. salaamaaleykum. salaamaaleykum salaam. waa kay tur ak fay wootee. Cheikh Abdou Lahad maa ngi lay ñaanal des siyaar am la fan gudd ànd ak wér ñaanal Sëñ Mountakha Bassirou mu yàgg si loolu Mbàkke te wér te ñaanal ab Sëñ Abdou Rahmane Touré xalifa Cheikh Aliou Touré ak njabootu Cheikh Aliou Touré bu góor a bu jigéen di siyaare Baye Sadd sunu magum Kajoor te Baye Saër Touré Baye moom mboolem daal askan wi ñooy rajo bi soppe yi ñëpp Olof Njaay nee na ku dem tëgg ma caam war la Olof Njaay nee na ku dem tëgg ma caam war la maa ngi siyaare sama mbokk jigéen ñëpp nag Fatou Mbengue ak Adama Fall di siyaare ndongal Bousso bi di siyaare borom Wurkuñ di siyaare imam bi ca Gosaas di siyaare mboolem soppere bi rek bàyyuma kenn ak Baye Bolle awuma kenn daal jërëjëf Sall. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax soxna Binte Kase moom moo joxe kàddu gi ñu ngi koy nuyu di nuyu waa Mbàkke yëpp ñu ngi jëlaat keneen asalaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. waa kay kooku. Gilaay Fall Gàpp Sel. waa kay bisimilah alhamdulilah. maa ngi siyaare di ñaan Sëñ Mountakha yàgg suñu kanam lool te wér ak njaboot Cheikh Ahmadou Bamba gépp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp sëñ Mame Mor Mbacké njabootu Mame Mor Mbacké yëpp sëñ Mourtala Mbacké yëpp ku dem tëgg ma caam war la ma caam bu ñu soyee soy bi ni ma ko gisee ba dekk bi bay dóor ferñeent yooyee wadd mooy ma caam te buñ dóoree ferñeent yooyu wadd boo fa jigee mu dal sa kaw yaatu na lool nag waaye nag ni ma ko gisee rek man loolu la maa ngi siyaare Baye Sadd ak imam bi waa kay dagg na waaye ñu ngi koy sant bu baax sëñ Xaali Fall ci Pirum Ndëri di nuyu waa Pirum Ndëri yëpp salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Baye Laat noo ngi leen di nuyu. ñu ngi lay fay bu baax jàng di nuyu waa Madiana yëpp. Madiana ba Madiana si ñu ngi lay nuyu sëñ Cheikh Ndiaye ñu ngi lay doole nuyu bu baax di am mbégte ci liggéey bi nga xam moom la góor yàlla ci liggéey ci suñu rajo bi nga xam daara la kon Cheikh bi wax na lu wolof yàgg a wax ki joxe baat bi muy ku dem tëgg ma caam tëgg la tànk loolu lu dëggu la di ko ku tedd ki waxee nga xam ci ma jiitu ñu waxee moo di boo demee tëgg faaw ma caam tëgg la ndax jamono yooyu dañuy tëgg yor ay wupp fab këriñ ñi def ci taal bi fab sooy bi di ko ci somax ka nga xam ni mooy wupp jël wuppee noonu muy wuppee fenn ñeentee di tëb di dal ña fa jege loo muus nag moom aw ferñeent dal la ni mu bindoo léegi mu ngi mel ni léegi nga dem di soxla nit ñu la ma nga ca tool ya
boo ñëwee ca tool ya dañ la jox ab gopp bu fekkee na ko yittewoo kooka ndax moom doo ko soxlee mu wàcc ñëw ca kër ga déedéet day yóbbaale gopp boo xam ni ku fa ñëw soxla ko mu jox la gopp bi ni la nga ànd ak moom di bay ba wax su ko boo yeggee nga gis ko say soxla mu defal la ko loolu nag daa yaatu ndax fi mu ne loo soxla ci ni doo yegg rek daal di koy jël na nga ko bëggee te amul teg-teg yu mu la teg looloo ko waral ñu naan ku dem tëgg ma jaam teglab tànk noo ngi nuyu ñëpp ne di gërëm ñëpp di doole ñaane ñëpp ci jàmm tàmbali suñu nuyoo ak suñu siyaare ci sëñ Lamp Jenn moom sëñ Naar Jenn ca Njenne noo ngi nuyu sëñ Sidi Fall sëñ Cheikh Dieng di ñu fàtte Baye Boole ak sëñ Mandiaye Ndiaye imaam bi ñoo koy nuyu di nuyu Maodo Gueye ak Serigne Daali Ndiaye Cheikh Moustapha Thiam ca Mbëram noo koy nuyu di nuyu waa Kajoor yëpp sëñ Sam Dieng noo koy nuyu jërëjëf. ok jërëjëf ñu ngi lay sant baax Baye Saat dañu jël keneen 33 976 09 09 salaamaaleykum. aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatu. ok imam bi ñu ngi lay nuyu baax di nuyu waa Gossas gépp. noo ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal saa su ne ndax kat yow mat ngaa ñaanal moom wax dëgg yàlla émission bu yegsi fii rek sa jëm te rajo bi de liggéey nga ci liggéey boo xam ne yàlla rek moo la mën a fay du keneen nag noo ngi siyaare bu baax sëriñ Mamoor mi nu jagleel rajo bi ba mag ñi ku xëy sa xel nekk ci rajo bi waaye ku xëy nga dana ci am mbégte ci wàllu gu bari ci wàllu gi ñu koy yee ci wàllu diineem ak wàllu adunaam ak wàllu yar njaboot gi te loolu lépp la rajo bi am bu kon te rajo bi yëmul ci réew mi rek fépp la dem kon moom ñu nu ko indil nag mënuñu koo bañ a sant te di ko ñaanal saa borom yàlla sàmm ko sàmm njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag gannaaw bi ñu nuyoo suñuy kilifa nuñ ko baaxoo def di siyaare Baye Sadda moomu ak jëmm yooyu génn mooy Galaye Fall ci gàpp seen noo ngi koy siyaare bu baax moom it ko positif la jàmbaar la lool ci rajo bi ndax saa su ne mi ngi koy jàpp di ci di ñëw Gossas it di ma nemmiku si kon kooku ku jara siyaare la ñu ñëw ci kaddu gi de moom lu yaatu la nag ndax tëgg ci boppam dafa amoon solo lool ci réew mi ndax moom tëgg moomu nun baykat bi dara xewul ñoonu daa tëggal ay aleer ay xandoor ak i jala ak i li ñuy wax konko yooyu yëpp ak i larmet yooyu yëpp ñooñu ko daa tëggal ci jamono yooya ñu di ko liggéeyee te booba njëfandikaay yii tubaab yi indil nu amul woon moom lañ ñu daa tëggal ñu di ko baye te mbayit daa yorum réew kon ka lay wutal matériel boo xamee ca ngay mën a jaar ba mën a bay kooka amoo payam moom tëgg moomu lu am solo la nag ci réew mi loolu yi Baye Saat da wax nag moo leen a demee waaye dafa yaatu ndax ci bi jamono soppi ko ba am li ñuy tuddee ministère métallique nga xam ne dafay am lu ñuy suudee muy dafay ferñeente kay suudee yooyu yaram boo ko jegee ferñeente yooyee dafay la mooy yooyu yi jóge ci uppukaay yooyu dañoo tubaab yee ko def noonu rek nga xam dafa gën a yokku rek waaye benn la rek yooyu rek la loolu nag li muy tegtale bari na lool nga lépp lu waay di liggéey nit ka dikk ca saasa bu fa nekkee rek dana ca mën a daal di jariñu danaa la ko leeral ci wàllu waxtu wi nu toll ñi jógee ca barab yi ca yeneen gox yi seet si baykat yi ñëw fa di maanaam di dimbali baykat ya wala ñuy gumeen yàlla bi fa toogee teel as ndiir rek bi soobee yàlla bu ñuy ñibbi kenn ku ne nañ sëfal say bagage booy ñibbi Ndakaar wala nga ñibbi beneen sareet ma la yóbbu day fees dell ak gerte ak ñebbe ak yeneen yu demee na la yooyu ay naajoo kii kenn xamut yooyu yëpp dañ leen koy demal te la nga jege ji baykat yi rek moo tax nga mën ko am noonu siyaare ñëpp di gërëm ñëpp wa salaamaaleykum wa rahmatullah
ok waaleykum salaam jërëjëf imam bi ca Gossas ñu ngi lay sant bu baax di nuyu waa Gossas ñu jëlaat keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM mu ne ku dem tëgg Mathiam teg la tànk waaw ñu ngi nuyu baax soxna maam Ami Mbacke Dendey moom Serigne Mahamadou Mourtala Mbacke ñu ngi koy nuyu di nuyu soxna maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fàllu ak njabootu Serigne Fàllu yëpp ñu ngi leen nuyu baax di nuyu Serigne Abdou Lahat Mbacke moom Serigne Sohaibou Mbacke asalaamaaleykum salaamaaleykum salaamaaleykum ñu dem jëli keneen 33 976 09 09 di nuyu bu baax soxna Ndey Ndiaye maa ngi ci ndiliki kër Sëñ Asan ka maa ngi koy nuyu baax di nuyu soxna Ndey Ba soxna Fat Sara soxna Aminta ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu baax salaamaaleykum salaamaaleykum salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw sëñ Aliou sëñ ah. kooku sunu yaay tekkale moom caamar la xam nga caam baaxoo sant caam si réseau bi xam naa baaxagul xam naa bu mënee génn duggaat réseau bi dafa desee baax de ñu jëlaat keneen ba tey 33 976 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam waaw. ku dem tëgg ma caam war la. Wolof Njaay nee na ku dem tëgg ma caam war la. ok ku dem tëgg ma caam war la wala ku dem tëgg ma caam teg la tànk yëpp xëy na salaamaaleykum. allo. waaw kooku. salaamaaleykum. waaleykum salaam. na ngeen def. ñu ngi sant bu baax. dama rafet émission bi. di nuyu Baye Sadda moom génn ak imam bi waxtaan bi am na solo lool. dama doon siyaare rek di nuyu bu baax a baax. yow la kan. waaw man Dame Ndiaye dëkk Touba Darou Marnane. ak sur ñoo ngi leen di déglu bu baax a baax. jërëjëf Ndiaye. loolu nag dafa yaatu ku dem tëgg ma caam war la. wax ji yàgg la. mi ngi mel te nga demoon ci ab barab boo ko doon peinture tey saa bu dóoree boros am laa tax loolu ba tey mañ ko jàppe foofu it. baax ñoo leen sant baax a baax dégg jërëjëf sant nañ la bu baax sëriñ Dame Ndiaye ci Daaru Marnaan ñu ngi koy nuyu di nuyu baax waa Touba Daaru Marnaan gépp sëñ Mouhamadou Bëri ak Baye Saya Touré ci Touba Tindo di Baye Mor Gueye avocat du téere ñu ngi koy nuyu di ko ziare ko ñaanal salaamaaleykum. ok kooku bismillah yow la ñu teewlu. ku dem tëgg ma ci am war na ko yaa ngi ci yow moom maanaam ci lu ni sa rajo boobu ñu ciy wax moo tax ñu bëree bëri leen di dégg te wax ji waxee rajo moo tax ñu bëree bëri dégg seen kii am nañu mënoon a seen kii yëgg suuf si dégg waaye nag loo fekk nit def koy soo ca demee mu wàll ca boo ci yàggee ndax bu nit bi yëpp ba xadee léegam nga ne fa di gan kay loolu la bëgg-bëgg la ne sëñ bi kay yëkkati lu ma bu def seen nga noonu bu dee leneen nit lu mën doon noonu kon kay mooy loolu rek moom foo nekk ci ay foo dem ci dooy nekk ko boo fa yàggee mbaa nga ne fa jàngat bi la ñuy def dañ da nga foog nga bokk ci mooy ko dem tëgg ma ci am war rek ndax lépp luy dem moom boo fa nee bu soobee yàlla da nga ci jéem dara mbaa boo jéem ci ñoom dara la ci jéem loolu mooy ko dem tëgg ma ci am war rek maa ngi jégalu nag bu baax di siyaare bokki taal bi maa ngi siyaare sëñ daam ko am mu leen di siyaare sëñ maam leen di siyaare sëñ albaji wa sëñ alsan saaga la ji xasoon na xadi ba siyaare vraiment si la mu ngi ak bàyyi ñi ni jaañ ak sëñ yëpp bokki taal bi yëpp siyaare daam njaayam soxla am dugub yóbbu daral ak mënut ba jaañ ñu ngi siyaare bokki taal bi wasalaam. ok ñu ngi lay sant bu baax sëriñ Mor Sarr ñu jël keneen ba tey 33 976 09 09 sëriñ Moustapha Mbaye Sam ñu ngi koy nuyu baax mi ngi ci Touba ca daaraam ji di nuyu waa daaraam ñëpp mook sëriñ Bousso bi ñang asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu si Abdoulaye maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm. ñu ngi lay fay bu baax di nuyu waa Touba Daara Xuddoos yëpp bëri. di siyaare bokk yi ci xel yu sell yëpp. di siyaare bu baax soxna su tedd si ci kaddu yooyu si Abdoulaye ko dem tëgg ma caam war la dafa am jamono yoo xam ne yi de moom jëfandukaay yu bëree bëri sunu bokk yooyu ñoo koy defar maa ngi jégalu bu baax a baax nag tey moom damaa xëy am gan na ma ko ñëpp jégal ndax dégg ngeen ko noonu ak làmmiñam wéy
da nga daan xëy yor sa njëfandukaay maanaam ñëpp war a xëy dem tool nga war a dem tool maanaam sa njëfandukaay am lu ci sikk nga fekki ka koy def ca tool ya maanaam boo ko wàccee ca tool ya nag boo ñëwee li nga xamante ne booba kat njëfandukaay yi maanaam da ngay defar lu mel ne ay mbuus yu nga xam ne dañ koy sol ci ak weñ mooy upp sawaraw yi nga xamante ni moom la ñuy liggéeyee boobee nag yow mi koy defarlu boo ñëwee force yow ay jël upp yooyu yow yaa koy upp moom mi lay tëggal yow yaa koy uppal upp yooyu nga koy uppal nag mooy war ga mu lay war ndax moom ba soo ko wàccee du mën a wàcce keneen ka koy uppal si bu ko defee nag moom boo ko wàccee ca tool ya ndax munta ñàkk bu ñëwee itam yow mi nga xam ne yow yaa ko wàcc ca tool ya yaa koy uppal upp yooyu nga koy uppal nag moom mooy war-war ba maa ngi siyaare maa ngi ci xel yu seel yëpp ndax sama gan gii nga xamante ni moom daa munta téye aw làmmiñam di siyaare bu baax sëñ Assane Ka ca Touba Ndiliki sunu sëriñ sunu xaritu mag ñëpp sëñ Lamp Jenn ak soxna maam Fatou Sourang moom maa ngi siyaare bu baax soxna maam bu sa Tamba yàlla na yàlla yokkal ko aw fanam te may ko wéru yaram di siyaare waa Darou Mouhty yëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf ñu jël keneen maa ngi nuyu Serigne Mourtala Ka moom Serigne Assane Ka mu ngi ci Touba Ndiliki maam soxna Ka ca Daaru Xuddoos ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu itam soxna Madika ca Daaru Rahman ak waa Daaru Rahman yëpp njabootu suñu Abdoulaye borom dër bi salaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw kay kooku Moustapha Guèye. sëñ Moustapha wàññi rajo bi tuuti rek Guèye. allo waaw kay bisimilah sëñ Moustapha. Moustapha Guèye ndongaat sëñ Assane Ka Ndiliki. sëñ Moustapha ana waa Ndiliki. ñu ngi ziar bu baax kee sëñ Abdoulaye. ana suñ Mourtala ak ñoom suñu daam. allo. ma ne ana ñoom suñu Mourtala ak suñu daam ñoom. waaw ñu ngi lay ziar bu baax kee ñu ngi lay ziar bu baax kee. damay teewlu émission bi léegi. waaw mu neex loolu mën a xaaral ma woote. def nga lu rafet kay ana waa Ndiliki. ñu ngi lay ziar bu baax sëñ Abdoulaye. waaw na nga nuyu waa Ndiliki bu baax di la ñaanal gudd fan ànd ak wér. amiin barke sëñ Touba. ak yokk ba yëg ko. amiin amiin. di ziar sëñ Assane Ka bu wér a wér. nuyul ma ko bu baax. suñ borom yàggal taxawaay bi. amiin barke suñu Fallu amiin. ak mbooloo mu jëli. waaw na nga ko nuyul bu baax. di ziar waa Afa yëpp. ci. di ziar sama yaay. ak sëñ Assane ak sëñ Mourtala ak sëñ Daam. nuyul ma leen ñoom ñëpp kay. waaw ñëpp. jërëjëf nuyul ma soxna Ndeye. waaw jërëjëf waaw. jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax Serigne Alaaji Guèye ca Ndiliki di nuyu waa Touba Ndiliki yëpp ñu jël keneen asalaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yaa Abdoulaye. waa kay jenn kooku. naka xéwal yi. ñu ngi ci jàmm bu baax jenn. kër ma caam de moom ferñeentam yaa pour ak yéen wuppam yooyee de moom yàgg na koo joxe waaye nag man de fi ma ko jëlee mooy. bàmmeel mii nga xëy continue yàqoo suuf su daal di egsi ci sa kawam. nan ko waajal. ndax luy ñëw la te kenn xamul kañ muy egsi. waaye nag bu boobaa yàlla nañ fa dajeeg Serigne Touba. jërëjëf maa ngi sant bu baax Omar Gueye ca Ndakaaru. ak Kañ Njaay ak jëmm ji di Ngañ Jenn ak Basiru Mbay Marché Ocass jërëjëf jëfati. jërëjëf bal ñoo jëlaat keneen nañu ñëw.
7h15 ba 8h mat na bàyyi ci réew. soxna mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. soxna mbeen jugal jëlati sa xalim te ñëw bindati jël ko jox ko ñi waxati ay wolof ne ñooy ñi ko jar. soo bëggee di dégg lu bir faaw nag nga def li la war farlu lool di yeewu fajar ndaxte kat dala war a ñor. mag ñi kat danoo mataroy ñoo taxan ba ñëw tegu say taal fi taal bi dootu fi fay jëm na kaw te day gën a wër. Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba dun ko fi wër. Abdoulaat di ndaw lu sawar yor jotaay bi tey joxe cër ànd koo ki mag di defar suñ cosaan ba dun ko fi wër. altaneet ba gaawu ñu jël baat yu leer ca daal di ko ful kon ñëwal te nam mu sa xel am njariñ ya deefu la ber. boo bëggee di xam ki nga doon bum la raw ika ba fi man fréquence bi mooy bi fi gën luy waddit nga daal di ko for. bip jotaaya tax ba nu xam démb tey ñu xam fa nu jëm maandu it te xam faniyam dooni gor te bañ di fi wor. xam sa bopp jar na di xëy ak di gontu fii ba ci ngay ngir ñu naw la kenn du la jey foo demit ñu jox la sa cër. man defonk naa li ma moom topp mag ñi kon duma juum roy lu baax la nekk ci ñoom. waaw salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaw kay kooku. salaamaaleykum. waaw kay tur ak fooy wootee. yow la ñuy teew si moom. waaw noo ngi leen di siyaare baat bi de moom bu fi yàgg la boo xam ne fu ne mën na ko faa jëmee nag ndax ku dem tëgg mocaam war la moom ah képp foo dem rek di fa lijjanti dara rek mocaam a nga ndax soo nee nit ki defal ma nangam moom laa bëgg moo ma tax xëy si yow nga toog si wetam ah mu ne ca loola war a yónnee te gis keneen yow la yónni waree toppale loo dara te gis keneen it yow yaa koy toppale loolu nag mooy mooy ma caam moom ah bind kër sax boo ne jot li ma xalima gee ci loo koy def loo ma caama nga noonu waaw ma caam moom foo dugg ma caama nga ca biir lépp loo teg nit ki rek lu mu la ca tegaat rek ma caam la noo ngi sant ñëpp di jaaree sama sang ba Cheikh Moustapha Ridial ak sama mbokk taale bi foofu yal na yàlla may ñëpp jàmm ak sëñ Tuubaa jàppal ma bis yami am altene nag dana door ba gaawu ñëw ñu jëlaat baat yi mu leer feeti wàcc sab ànd footoo gis jërëjëf ñu ngi jégg lu baax di la sant ki génn léegi kon mën nañu jëlaat keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Cheikh Blaat. kooku. ñu ngi lay siyaare bu baax. yàlla na ko suñu borom nangu koy. ñu ngi rafetlu émission bi. tur ak fooy wootee. allo. waa kay ñu ngi lay dégg bu baax tur ak fooy wootee. baax a baax. di wax ne ku dem fi mu tëgg macaam war la. loolu de mënees na see déggee ne maanaam ku ànd ak ku bàyyi ña nga war a àndal di ànd ak ay bande wala ñu jiwut tribunal dem tribunal dana la war. dina ko war waaye ànd ak ñoom même boo di petit buñ demee taxaw di àtte daan la woon na la yaa fekk wala yaa témoigné. kon mënees na see dégg am dégg-dégg yu bëree bëri daal waaye man sama dégg-dégg boobu laa ci am. waaw ñu ngi rafetlu ñu ko baax a baax. di siyaar si Moussa Mbaye Sam mii ma dendeel. waaw kay ñu ma ko bu baax. ñu seex naa si la dëkk fi yoonu njurum. jàkk si am si ab laat. ñu rafetlu bu baax a baax.
waa kay jërëjëf ñu ngi lay sant di sëñ Moustapha Mbaye Sam moom nga dendal bu baax sëriñ Omar Fall Malour Ikop mi ngi fii ci Ndaam ak soxna Ndeye Mbacke Gelongal salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. waa kay Mbaye ñu ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay fay di la ñaanal. yaa ngi ci jàmm bisimilah. sëñ Abdoulaye. yàlla na ñëpp am jàmm. allahumma amiin. maa ngi saari ñëpp tàmbalee sama siyaar sëñ Maam Mor Mbacke moom sëñ Modou Bousso ëllëg sama sëriñ yàlla na fa yàgg te wér ku ko wax yàlla na nga fa yàgg te wér. siyaar sëñ Abdoulaye Touré sëñ Thierno Sow. maa ngi saare Baye Sarr dama ko jox lu bari di ko ñaanu fan gudd ak wér si Ousmane Gaye ma Njaay. maa ngi saari sëñ Lamp Dieng xaritu mag ñi. di saari sëñ Fallu Bousso sama sëriñ sama xarit. maa ngi saari Bassirou Ndiaye Thiel Maxa ak Ibrahima Sow Ndem ñu ngi lay nuyu lu bari. ñu ngi lay nuyu lu bari. Imam Bey du ma la fàtte. sëñ Abdoulaye. mu ni ku dem tëgg ma caam war la. ah ak a wax dëgg. sëñ Abdoulaye luy jaay lu ne njëga ko fa ba. loo gis muy jaay boroom njëga ko fa ba. nit ki bu fekkee daa yor alalam. muy ak alal ja nu mu mën a doone alal yow nga jóge fee ñëw soxla ci li mu yor. bu fekkee bëgg ngaa am ca la mu yor. sart ya mu ca teg da nga koy defal door a mën a am ca la mu yor ndax nit ki yor alalam yow nga jóge fee ñëw soxla ko la nga xam ni sart ya mu teg ci alalam daa mbaa mu ni lii ku ma ko defal ma jox la lii boo bëggee ca loolee da nga koy defal la mu wax xam nga bu njëkkoon da nga daan gis bu borom kër bu toog ba yàgg ab dundam jeex ñu dem ba digg na ab dundam jeex mu fekk borom alal mu fajaru dem fa ni ko man day dama tollu barab te bëggoon ku ma lebal nangam mbaa damaa yor si ma lii bëgg la koo tayle moo xam daal da ngay ñaan wala da ngay leb wala da ngay ab ni ko dama ndimbal daal moo ma yëkkati loolu laa bëgg bu ko defee danaa naan waaw wax nga dëgg de nan dem tool ba wàcc bu ko defee nga ànd ak moom dem tool di bay ànd ak moom di bay ba tisbaar ngeen wàcc bu ko defee bu ngeen ñëwee ci kër gi añ ba pare mu door laa yeewi moo xam da lay lebal moo xam da lay abal moo xam da lay tayle bu njëkk loolu da daan am bari woon lool nag kon kookee dem nga tëgg waaye ma caam war na la ndax yow da ngaa demoon di lebi waaye borom tool ba xëyloo na la nga xëy fa ba ñàkk te boo ñëwee li mu lay lebal boo du tee da bu la ko may da nga koy fay kooku ma caam war na ko boo gisee wala fi naan boo ku dem tëgg ma caam war la lu mel noonu moo tax mu jóg kon daal nit ku ne lam sart yam teg ci alalam bay boole boo ca bëggee am da ngay def lam cay santaane bay boole Mbàkke tëgg aw xeet la wala ab liggéey la bu njëkk de aw xeet la woon waaye léegi da ab liggéey la lan moo waral bu njëkk mu nekk xeet ba ne waaw maanaam bu njëkk dafa am ñoo xam ne ab liggéey la sax ab liggéey la gis nga tëgg dafa am askan yoo xam ne dañu naan ñii ay tëgg lañu ñii ay géer lañu ñii ay géwél lañu ñii ay loolu moom danoo judd woon fekk ko fi waaw léegi bu njëkk nag ñi daan tëgg rek ñooy tëgg waaw léegi xam nga lu may leerlu foofu waaw damay laaj ba xam aw askan la wa ilaa liggéey bi la ku cay liggéey ñu wool tëgg wala boog dafa nekk loo xamante ni ne moom même boo koy liggéey te nekkoo xeetu tëgg kenn du la wooyee tëgg waaw ndax fi mu ne am na géer ñoo xam ne dañuy tëgg am na ñoo xam ne du seenu askan du tëgg waaye xam nga dañ ni ñeeñoo xam nga ñeeñoo aw askanu seen bopp lañu waaw ñeeñoo xam nga tëgg am na ci géwél am na ci ràbb am na ci lu ci nekk am na ci loolu nag man bi ma juddoo fekk ko fi xanaa kon ñeeñoo mooy xeet bi léegi nag ab tëgg nekk liggéey ci biir kay liggéey wàllu weñ yaag yooyu ràbb nekk ci biir kay liggéey wàllu ràbb yaag yooyu yëpp ñu boole ko ci moo tax may la dañu ne la ñeeñoo dama ne la ñeeñoo la ñeeñoo nag ay tëgg a ngi ci ràbb a ngi ci lépp a ngi ci waaw moom buñ ne ñeeñoo rek aw xeet la xeet woowee nag daal ku ci nekk ak la ngay liggéey ñii dañuy tëgg ñii di way ñii di liggéey yeneen i liggéey ñi yor tama moo tax may la bu njëkk moom aw xeet la woon waaye léegi daanaka nit ñi di menuisier métallique li mu doon jaaxal na ma de menuisier métallique tëgg la gën a jege moom waaw menuisier métallique tëgg la moo tax may la bu njëkk da aw xeet la woon waaye nag léegi moom ñëpp a koy def géer ñeeg tëgg yi ñoo ci bokk yem
da ngay gis géer jàpp ak weñ def ko noo xam ne da nga naan lii géer nu ko géer di ma ne. voilà léegi nag fi ngay jeexale mooy. waaw. géer lu cosaanam. xam nga tey jii man maa ngi nii nekk ab géer na yëngate ku ma laajoon géer lu cosaanam dama ko xam léegi moo tax may laaj géer cosaanam mooy lan. géer day li ma ci xam. boo déggee ñu naan géer ak tëgg ak yooyu. ci affaire yi métier affaire yi métier la rek. métier géer kay laay laaj. waaw métier géer de moom lu ma ci xam. waaw mooy jàng ak bay. kon wàcc naa yoon wi. xam nga métier. xam nga boo gisee ñu naan ñeeño dañoo gañe géer fu bari. te nit ñi seetluñu ko. ndax ñeeño am na métier boppam. lu ñu gañe bay nag ñun bay ak li nga wax kay. bay kay lu ko gën a nekk yooyu. waaw waaye moo géer ñee ko ànd. moo géer ñaan ñeeñ yi ñoo ko ànd. léegi daa man li ma nangu. waaw géer bu dem ca mbaarum tëgg ma. waaw yow kon yaa fekk ci liggéeyu jàmbur. tëgg bu ñëw ci mbay mi ñoo ko féetewoo. tëgg bu ñëw ci mbay meet yaa ñoo fekk si géer yi. mbay moom ñëpp a ko bokk. moo tax dama ne tëgg ñaari gañe nañu géer ñaari yoon. mbay moom ñëpp a ko bokk. yaa ma ko wax. waaw waaye nag mbay ñëpp a ko féete ñëpp a ko bokk. maa ngi ko bëggoon a bind nga dindi ko. xam nga géer kéemun métier moo xam ne dañ ko féetale ni lii moom xeet la woo xam ne ñoom ñoo ko war a def. bul tooñ nag. ku ji bu ñu tooñ kat. ki tooñ. bu ñu tooñ am nañ métier. ku ñu tooñ. bu ñu tooñ ñun ñii am nañ métier géer ñi am nañu métier. waaw am nañu métier kay ndax danañu bay danañu tawax danañu def loolu lépp. dañu yor xaalis. xam nga fi mu nekk nii boo bâtiment kenn du ko tax ñu ñëw ni la ab tëgg nga. yaakaar moo ko de. waaye ci tëgg yi dañuy am seen métier mais ba pare. ñëw dàq laa tabax fuuf. kon dañoo gañe géer yi ñaari yoon. ñoom seen gañaa li rëy na kat. waaw ñoo leen gañe de. man damaa tey nag léegi géer ñi bàyyi nañu seen métier dem fekki tëgg yi ci seen métier. ndax menuisier métallique moom wax dëgg yàlla tëgg la rek. waaw kon moom géer yi tëgg yi ñeeñu yi gañe nañu ñaari yoon gañe nañu géer yi ñaari yoon. ndax am nañu seen métier bopp ba pare. bokk ak ñoom bay bokk ak ñoom tabax bokk ak ñoom mool lépp dañu koy def. nee nañ ñoom ci waaye léegi nag moom métier mu leen yàlla séddale moom. ci li ma xam li ma fekke. waaw kon nii leen nañ yem seen métier mi. wax leen ñu yem ci seen métier mi nag buñ ñu xatal. métier am. nee leen ñu yem ci seen métier mi buñ ñu xatal. déet loolu métier mi moom kenn féetiwu ko tabax ak bay. xanaa kon uude day dugg ci ñeeño ba tey. kuule. uude xanaa day dugg ci ñeeño ba tey. wuude ñeeño la. waaw wuude. tëgg géwél seeñ yooyu yëpp xeetu ñeeño lañu. ak ràbb ak yooyu yëpp. ak ràbb ak yëpp. léegi kon daal ñi coqati ko fee mooy lawbe. yooyu ci ñeeño lañu du. lawbe. waaw. ñoom kon ñoo ñu gañ ñëpp di ñoom. ñeeño lañu de. yow loo fi yëkk nga dugg ci biir ñeeño. waaw ñoo ñëpp ñeeño lañu ndax képp koo xam ne mi ngi féeti ci ñooñu rek. ñeeño lañu. waaw kay léegi fi ma jaaxal itam mooy. comme diggante ñu ne kii ñeeño la kii tukkulóor la wala kii tëgg la kii pël la ñaari yooyu ñoo bokk maanaam lii ak lee ñoo bokk ndax. lan ak lan. comme par exemple nga naan tëgg ak nga naan pël ak séeréer ak soose ak joolaa yooyu noonu lu mu bokk ak ñeeño ay yooyu luñ bokk. ñooñu am nañu seen i ñeeño di. kon ñeeño moom jëm mécc la moom wa jotewut ak xeet yi dara. déedéet. kon nit mën naa nekk tukkulóor ba noppi nekkaat ab ràbbu. waaw. ñoom it dañ koo am. léegi kon lu ci aw xeet mooy lan kon. xeet moom mooy doomu aadama yi yàlla bind rek. xam nga da nga dégg ñu naan kii xeetu séeréer la. waaw xam nga xeet yi mi ngi yem waaw ndax fi mu nekk nii pël. waaw seen xeetu bopp lañu ndax yaa ngi nii mënoo làkk. waaw pël aw xeet la. waaw moom laa ko teg. léegi nag géwël la xam aw xeet la wala lu mu doon lay laaj. géwél. waaw aw xeet la wala. waaw géwél seet ndax la tax ñuy seen xeetu bopp. dañu ni géwél ni géer. ak ma dama xam tam ab judd ak xeet lan moo leen wutale. du. ab judd ak xeet lan moo leen wutale. ab judd ak xeet. nit ku ne fa mu juddoo ñooñu xeetam. waaw fa nga juddoo. ñooñu sooy xeet. man daal xam naa loolu bëgg naa ci am ab gindeeku daal li ma ci bëgg a gindeeku daal moom. waaw. tey jii mën naa dikk nga ne ma ab laat lan nga man ab tukkulóor laa. waaw. waaye du tee dama ci yokkaat ne man ba tey ab géer laa xam nga.
waaw man ngaa doon tukkulóor ba noppi nag. doonu rab mbaa tëgg. waaw léegi moo tax may laaj ñaari diggante bi nga nekkee tukkulóor ak bi nga nekkee géer bi maanaam tukkulóor bi lan lay taxawee géer bi lan lay taxawee man daal loolu la xam bëgg naa ko leerlu. maanaam tukkulóor bi ak géwél bi ak géer gi. léegi yow xam naa maa ngi la fi bëgg a yàggal sant naa la déedéet maanaam tukkulóor bi ak kii mi ngay wax. léegi yow kay dama lay sant ndax damaa bëgg a jël sa temps bi yëpp xam naa am na ñoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw ñu ngi may ba max rek. waaw parce que yaa ko yàggal de. waaw moo tax yow li nga bëggoon nga leeral ma ko moom leer na la am na leen loo xam ne damay xaar kayanaat mu ñëw mos tuuti. waaw kon maa ngi siyaare soxna Bouba Thiam ak soxna Ndeye Diop. soxna Fatma Diop sama jarbaat maa ngi lay siyaare sëñ Abdou Lahad. waaw kay. yàlla na ni yendoo jàmm fanaanoo ko barke sëñ Fall. jërëjëf Baye Bolle ñu ngi koy sant bu baax xam naa comme li ma ko bëgg a laaj dafa bëri te am na lu mu ci leeral bu keneen ñëwee am lu ma leeral rek salaamaaleykum. waaw kay kooku. Sall sëñ Sam Dieng Guyaar. Sam Dieng borom xam-xam bi. ñu ngi lay nuyu di leen siyaare baax di siyaare Baye Bolle boobu. na waa Guyaar. magum Kajoor di nuyu Baye Sadda Dieng ak. di naa Ousmane Gueye ñoom bayu ma kenn di mbokk nuyu bokk yëpp rek. ku dem tëgg ma caam teg la tànk. wala ku dem tëgg ma caam war loolu lu fi yàgg la baat bu yàgg la. tey boo doon liggéeyloo nit. nit nekk ci nga fekk nit ci liggéeyam nga fekk ca tool ne ko léegi man kat damaa am lu ma yittewoo mu ne la kaay dem tool bu wàcc nga ànd ak moom dem ca tool mu jox la gopp ngeen ànd bay ca tool ba énergie jot wala ba wàcc jot nga ñëw la nga soxla woon mu ne la lu mel ne nga soxla mu ne la nangam laa bëgg ma ko lebal nga yëkkati loolee nga xam ne moom la yëkkatoo mu dugg ca biir ndax yooyu booba daa am ñoo xam ne yàlla da leen dénk barke ca yooyu jamono ñu di borom barke maanaam ñu leen yàlla dénk leen dara yow bi nga xam ne da ngaa dem ba yàlla dogal nag sa mbir demewut noona wala nga la nga yoroon jeex wala nga dem ba yàgg nga am yitte ca yitte nga ne ko man kat damaa bëggoon ko ma jox mu ne nañ dem ca tool yi ngeen naan dem ca tool yi ba wàcc mu yëkkati loolee nga yëkkati woon jox la nga ne ko man da yàgg naa nga ne ko yaa ñëw tëgg gët bu dem tëgg na ma ca am war la dafa ko teg ci noonu. maa ngi nuyu ñëpp di yaatal jotaay bi nag ndax xam naa ne jotaay bi li ci def war a bëreetul ma bëgg ñëpp ku mën a dugg mën a dugg rek. bu fi xajee fee waxtu wi jeex. di nuyu bokk auditeurs yëpp dem na kàddu gi ni ma ko joxe woon booba crédit bi moo bëriwul moo tax jotuma. siyaare sax jotuma siyaare ñu bëree bëri. léegi Guyaar waaye kàddu rek maa ngi lay siyaare bu baax a baax a baax. di Ousmane ngay tekki na kii Baye Bolle tekki na wax ji. Baye Sadda Dieng tekki na ko ñu fi jaar ñëpp daal li ñu wax rek. jërëjëf sant ñoo bokk lu ñu wax ñoom tekki nañ kàddu gi. waa Guyaar Dieng gépp pour na nga ngi lay nuyu. jërëjëf waa Guyaar Dieng gépp Abdoulaye Gueye ñëpp ñu ngi lay nuyu ñu lay bàyyi xel Guyaar Dieng gépp ñu lay bàyyi xel réseau bi day neex foofu waaye léeg-léeg réseau bi du neex lool. yàlla na am suukar bu baax jërëjëf yàlla na neex ba dàq suukar sant nañ la bu baax ñu jël kooku Baye Cheikh Kane Touba Taïf ak Baye Amady Gueye sopp xaalis maa ngi leen nuyu baax di nuyu Baye Ma Ndiaye ci Touba Ndiané mu nuyul ma sëñ Basirou Diané sëñ Badara Diané ak sëñ Basirou Silla salaamaaleykum. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Abdou Lahad. waaw kay kooku. waay. ñi ngi sant yàlla. waa jàmm rek. alhamdulilah. yaa ngi may dégg. waaw maa ngi lay dégg bu baax. waaw maanaam émission bi damaa neex lool ma di ko déglu rek. waaye li nga wax ne di leen dugg moo ma tax a dugg tey. yow la kan. waaw loolu nga wax nag ci ma ñëw nag ci ku dem ma caam tëgg wàll la. loolu dama ciy wax ci benn waay boo xam ne moo ma nettali fan yi loo xam ne xam naa ne looloo ko tax a jóg. yaa ngi dégg. bu baax. nee na daa xulóog baayam. bi mu xulóog baayam nee na daa di jaay ngooñam dem jaarim yóbbu ngooñam nee na bi mu yóbboo ngooñ mi jaay ko ba noppi nag parce que yéene génn kër baayam. nee na léegi bi mu noppee ni waa ji damaa bëgg fu ma fanaan daal di ànd ak waa ji nee na dem kër ga yaa ngi dégg. maa ngi lay dégg bu baax ñu ngi lay dégg. nee na dem fanaani fa. nee na ba mu demee mu daal di koy tëral fi suuf bi tëdd jotee ne jox na ko xeer waaye mu tëral ko fi suuf nee na tëral gone yi ci kaw mais bi mu noppee ñaari gone yi. mais bi ñu xëyee rek dañoo daal di colal ci kawam. dañoo di saw ci kawam. di saw ci kawam ñaari xale yëpp ne
nee ci kawam nañ saw dañoo kii rek daal di coolal ci kawam bu fekk moom dañ koo tëral fii nee nag bu ñu noppee ma xalaat nag nee na man man de lii sama kër bàyyi gaa nekkoon bàyyi ba ma dellu fa ndax lii day wax dëgg yàlla nag àgguma woon fii nag sama kër bàyyi nag doy na waar waaye nag àgg ci ñi may colal nag àgguma woon foofu du waay ñu tooyal ko daal loolu yi ngeen ni ku dem te Mathiam ku dem ku dem Mathiam kii tëgg ku dem tëgg Mathiam loolu daal moo ko nett ree damaa jàpp nag bi ngeen waxee émission bi ma xam ne sama xel dem ci moom émission bi nag daa ko yàgg déglu lool wax nga dëgg waaye li nga ni di leen dugg moo ma tax a dugg fooy wootee noonu fo rajo bi daal mën naa ne mooy saab rajo wax nga dëgg xam naa moom ñaan ak doole suñu doom doole xéewal rek allahumma amin gën a may leen wér ba ngeen mën a def li ngeen bëgg lépp ndax rajo bi neex na lool te man xamee naa ci lu bari ci ay olof yoo xam ne ak olof yi ma daan wax sax yoo xam ne ndekete am na ci olof yooyu daa dammoon te ci seen rajo bi laa ko xamee digg yàlla rajo bi moom képp ko moom am na solo lool day jàngale olof bu wér olof yi naroon a réer ci suñu réew mi yëpp andi leen maa ngi jéggulu yàggaay bi nag jërëjëf ak sa jërëjëf yaa ngi may dégg si ñëpp daal waaw maa ngi lay dégg bu baax xanaa da mooy fàttaliwaat tur bi ak fi ngay wootee rek bu ko defee waaye waxtu ne maa ngi déglu rajo bi jërëjëf sant nañ la bu baax waaw tabarkàlla jërëjëf man Abdoulaye Mbengue maa ngi dëkk fii ci Guédé waaw kay Guédé Daaru Salaam Guédé ci gannaaw Piti bu Seydou foofu laa dëkk baax na jërëjëf jërëjëf ñi ngi lay sant baax xam naa ne war nañu yëkkati jotaay bi di leen xamal ne incha allah 21h dinaa fi ñëwaat tey ci 21h ci jotaayu leeral bi dinaa fi ñëwaat ànd ak njabootuk Serigne Moustapha Maylo ci màggaluk ngaabu gi ñu waajal incha allah rabbi kon délégation bi jugee foofu 21h dañuy tàmbali ba 22h suñ ca jeexalee 22h30